mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile émission bi nag dafa bëri li nga xamante ne moo tax ñu sos ko mu doon idéologie mu doon concept boo xamante ne dafa ñeel képp koo xamante ne ngay autorité politique autorité religieuse et consort même les autorités coutumiers ñoom tamit dañ leen si soxal bu baax a baax parce que nee nañ parcours ku ne nit mën na sa jàngee te parcours ku ne tamit xale yi dañ si royee ba tax na tey dañ am mbégte bu baax a baax dalal koo xam ne il est spécial à nous koo xamante ne j'espère bien si côté domaine bi muy yëngatu kenn dootu ko si laaj mais koo xamante ne mun nañ wax ne on peut l'appeler monsieur le maire tey ñu ngi lay dalal ci émission bi nga xamante ne mooy Pierre Babacar Sarr en exclusivité tey lan ngay janoox mbokk askan wi ñi di seetaan Jama TV. asalaamaaleykum Cheikhou Tidiane. C'est un nom fort ça. tur bu rëy la parce que moom moo duyal Haji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi ñu jàngal kan mooy yonent bi. kon suñu tolloo ci jamonoy waajal gàmmu nekk ci burdu bi lu am solo la ñu nuyu la màggal sa tur et à travers vous aussi ñu màggal Cheikhou Tidiane sa turandoo wante di màggal aussi Seyduna Muhammad suñu sang sallallahu alayhi wa sallam di nuyu téléspectateur Jama TV yëpp di leen di ziar. am na solo bu baax a baax ci wàllu bi muy yëngatu nag dinañ ci waxtaan mais ba tey di fàttali ne li nga xamante ne moom mooy émission bi sabab bi mooy ñu xam jaar-jaaru ki nga xamante ne maanaam moom mooy la personnalité invitée tey ñi nga xamante ne tamit dañuy bëgg a àddu ci émission bi à travers YouTube Instagram ak fi nga xamante ne mooy Twitter ba ci TikTok bi ñoom ñëpp ku si bëgg a àddu rek mën nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 mais tamit ngeen baaxee ñu kër yi bu baax parce que c'est la meilleure façon pour ngeen jàppale ñu pour ngeen doon suñuy premier partenaire à travers cette émission tey monsieur le maire Pierre Babacar Sarr dañuy am mbégte janox yow gëm naa ne vous êtes prêt à affronter les différents types de questions parce que du sedd ci lu wér waaw te souvent da ngeen di làqatu da ngeen di nëbbatu da doon bëgg a def des divulgations à propos de votre vie privée et consort mais tey dañuy bëgg exclusivité ñi la xamul woon tey ñu mën a ràññee kan mooy Pierre Babacar Sarr loolu mooy tax ma wax la ne tey yow da nga bokk si ñi nga xamante ne dañoo ñor rek tab bi ñëw dugg ci politique wala yow mën nañ jàpp ne daa am si loo sukkandiku wala tey d'une manière générale tëboo tëb doon politicien parce que da ngay sàkku xam-xam balaa muy am niveau booy toll. tey sa cursus scolaire tey sa primaire tey boo ma ko doon jàngatal ci yan localité nga ko defee lan ngay wax mbokku téléspectateur yi lay seetaan. jërëjëf Cheikh Tidiane. xam naa ne sax suñu jëmm ju xeebu yi amul solo torop ci ñu xam suñu nataal wante comme yéen journalistes yi ay artistes ngeen ci kaddu gi nit ki di àddu yenn saa yi ngeen foraatu ci loo xam ne mën na jëriñ askan wi man maa ngi jàngee école primaire d'abord CP maa ngi ko defee sama dëkk muy Mbengaan pour ñu ko xamul te ñuy suivre mu ngi nekk dans le département de Gossas ci région de Fatick fa laa defee CICP à l'époque école mission catholique bi ñoom ñoo fa nekkoon samp fa rek benn salle de classe su CP bi pare effectivement da ngay dem Saxmaak wala Somb wala les villages environnants man nag Saxmaak laa demoon fa laa jàngee li ci des mooy C1 ba CM2 ma amee fa entrée en 6e daal di dem Gossas à l'époque muy Somb ak Pataar ak toute la zone amuñu woon CM donc il faut impérativement nga dem ci chef-lieu département bi fa laa defee sama secondaire 6e ba bi may def terminale donc bi ma jógee foofu aussi bi ma amee bac en 2004 ca laa dem université donc inscrire département de géographie comme samay morom ñu bëri nga xam ni malheureusement Sénégal dañ ko tëggee bon da ngay dem Ndar wala nga dem Dakar soo rejoindre université yooyu dans des conditions extrêmement difficiles ñu nekk fa di jóg ak a daanu ñu teel ñoo génnee foofu nag parce que conditions sociales yi ñuy nekkee parfois
du ñu permettre ñu mën a def performance universitaire ci ñi ma xamoon bi may def primaire ak secondaire élève bu brillant laa woon mais arrivé à l'université les conditions sociales étaient extrêmement difficiles donc mujjuma yeggali sama carrière universitaire voilà donc noonu laa def bàyyi foofu presque 2 ans laa fa def donc génn fa dugg nag ci dëkk bi comme tout le monde di daan jóg ko daanu def façon bu ne di dem parfois port di yenu ay saaku pour mën a dund di def commerce comme tous les autres étudiants en fait comme tous les autres jeunes yi nga xam ne jóge nañ dans le monde rural ñëw en ville donc di ci jóg ko daanu di wër aussi yani pexe laa mën a jaar ba mën a en tout cas tekki te loolu moo ci am solo ci noonu laa def ba à partir de 2009 yàlla suturaal ma bokk ci d'abord avant 2007 ma intégré mouvement tekki mooy parti bu Mamadou Lamine Diallo. maanaam ci côté politique bi. waaw dinañ ca gën waaw ñu pose foofu mais à propos de votre scolarité et consort. waaw dañu fay concentré wu tuuti parce que au delà de ça. même je pense que vous-même di nga xaw a sentir benn émotion boo xamante ne parce que souvent. boo raconté li nga xamante ne mooy li ci sa ginnaaw. daa am lu muy def ci yow. bien sûr à propos les conditions de scolarité yi nga xamante ne. en tant que un enfant du village tey. Est-ce que souvent da nga doon jànkoorte comme des aspects financiers mu xaw a dëgër tey di maanaam dem école yóbbu tànku neen tey wala tey mu dëgër daal comme niñ ko xamee ci bépp ndaw bi oui tout à fait donc affaire bu metti la te loolu war nañ ci bàyyi suñu xel ndax ko bëgg a tabax réew fan laa budda di nga taxawal njàng ak njàngale te loolu dafa sooxe ci Sénégal te loolu yàgg na fi soo xoolee tey jafe-jafe yi nga xam ni waa université Cheikh Anta Diop ak yeneen étudiants yi nekk ci réew mi li ñuy kaas Macky Sall mi président de la République ba mu ca tolloo loolu la doon ñaxtu maa ngi wax ni 2 at laa def ci université bi génn parce que tout simplement bi ma yegsee aw ma bourse war di dund war di dem di jàngi yàlla daf ma suturaaloon am benn centre boo xam ne ndaw catholique yi ñoom ñoo ko moome la jeunesse estudiantine catholique ñoom ñoo ma hébergé woon parce que mouvement boobu bi may jàngee Gossas soo jógee Mbengaan dem Gossas mën nga fa bañ a am mbokk donc mission catholique bi moom moo doon recevoir ndongo daara yi nga xam ne à l'époque dañ doon jóge seen village te amuñu doole mais mission catholique da lay tegal ay charte ne la fii soo fi nekkee da ngay dem messe dimanche da ngay jàngi catéchèse maanaam nga jàng seen diine wante am nañu mouvement de jeunes yu ñu amoon loolee dañ lay wax ne par fan laa budda da nga ciy bokk benn ca laa bokk ci li ñuy wax jeunesse estudiantine catholique ma def ko pratiquement bi ma defee 6e ba may dem terminal alors bi ñu amee bac nag comme xamante nañ ak waa GEC bi ñu ñëwee université am problème logement comme yeneen étudiants yi waa GEC ñoom ñoo ñu fat duggal ñu ci centre boobu nga xam ne conditions yi mettiwul trop maanaam duñ la laaj xaalis gu bare wante yow yaay assurer sa bopp lekk yow yaay assurer sa malgré tout cela am na benn social bu ñu doon def mu jëm ci yenn ay consort quoi oui en fait mooy déjà ñu may la nga am possibilité de logement donc ñoom ñoo ma loger mais nag yow yaa war a dundal sa bopp yenn saay nga war a jàngi lundi matin mu fekk yow wóor na la ni li des ci semaine bi lundi ba vendredi amoo ay ticket restaurant donc mu leer la ne soo xëyee lundi amoo loo ndékkee amoo loo añee amoo loo reere yenn saa yi dama doon jógee Fass Colobane daal di dox ba Yaraax dem samay mbokk yi foofu pour lijjanti nan laa mën a def ba am 1000 francs wala 2000 boo xam ne ca laay dundee semaine bi yëpp donc jafe-jafe yooyu dund naa ko ci biir université bi effectivement ok am na solo baax a baax pour une dernière question ci côté scolarité tey yow est-ce que parce que je sais pas parce que defuma si peut-être ay gëstu mais sa comment ñu formuler sa tour mooy Pierre Babacar Sarr peut-être maanaam on dirait mission catholique bi dañ incarné ci sa wàllu tour am déet parce que si vous êtes musulman ou pas gis nañ ne dañ ko assimiler ak benn touru chrétien wallaay wax nga dëgg à la base sama papa moom mooy catholique mooy chrétien catholique sama yaay di musulman man ma épouser religion sama yaay parce que sama yaay moo ma yar loolu moo waral Pierre bi donc sama papa effectivement bi mu may
jox tur Pierre la ma jox Pierre Sarr mais sama maam moom moo ma déclaré état civil moom bi muy def déclaration état civil xam nga dëkk ba parfois rigueur bi état civil laaj parce que pour nga déclarer xale à l'état civil ci suñu charte réew papa ji moo ko war a def su ko defulee yaay ji def ko te bu boobaa papa ji day indi photocopie carte d'identité boole ko ak photocopie carte d'identité bu yaay ji ñu boole donc déclarer xale bi mais loolu rigueur boobu am ci état civil yi nekk ci réewu taax yi amul ci dëkku àll yi donc de sorte que sa maam wala n'importe qui sa nijaay ainsi de suite mën nañ la déclarer sama maam taalibe sëñ Babacar Sy la moom mu tudde ma sëriñam donc moo tax à l'état civil Babacar lañ ci def mais à la base Pierre bi sama papa moom moo ma ko jox. ok peut-être loolu moo la boosté sax nga doon politicien parce que politiciens yi dañuy gis la plupart ñoom ay tur yu gudd la ñuy am mais ça va me pousser pour beneen question maanaam tey ci sa biir wax parce que dama wax ne est-ce que vous étiez un élève excellent un élève boo xam ne dañuy wax premier faire ou pas parce que tey da nga wax boo wax ne à l'université te dans ce cas da nga ne vous n'avez fait là-bas que 2 ans est-ce que loolu dañuy jàpp ne c'était comme ñëpp dañuy sukkandiku que ne pour gëmloo nit ñi ne manque de moyens la wala est-ce que loolu manque de concentration lay doon wala manque de niveau ou pas wala comment ça se fait comme ça. Bon c'est vrai que on ne peut pas toujours sa échec mënoo ko imputer ñeneen ñi à la limite ça serait de la lâcheté mais la vérité est que suñu système éducatif suñu système universitaire système bu doy waar la mu ngi commencer doy waar ci orientation bi li xale bi bëgg te concentré wu woon ci di suivre loolu ci secondaire du forcément loolu lañ koy orienter il suffit tout simplement mu am chute ci bac ku mel ni man dama fonkoon loolu philosophie ba note yi gënoon baax ci suñu classe lycée Xaar Kan de Gossas ñi may suivre te nekkoon foofu période boobu 2014 bokkoon naa ci meilleur élève ci université ci lycée bi mën naa ni sax en philosophie maa ci nekkoon premier donc ci sama xel su ma demee université kii laay suivre philosophie mais ci notu bac bi donc dama ci chuter parce que période du bac mën nga am distraction mën nga am stress ainsi de suite pression bi waaw donc ma am ci chute bi ñu xoolee sa relevé de bac dañu gis ne géographie laa gënoon yéeg ñu orienté ma département de géographie bon déjà kon orienté nañ la foo xam ne du forcément yow foofu mooy sa jëmukaay waaw du foofu mooy sa jëmukaay du sa bëgg-bëgg loolu déjà day créer la première condition d'échec ñaareel bi ci topp nga ñëw condition de logement bi mën na bañ a baax ñetteel bi ci topp nag balaa nga ne naam ne fa biir bu feesul ci xale mënul xalaat donc on avait de sérieux problèmes pour ndekki añ ak reer comme suñu moroom yi waxatuma la nag ngay am possibilité di wut ay ouvrage di dem ay def abonnement bibliothèque tout ça là donc conditions yëpp du réunir loolu mooy tax effectivement xarañte bi nga amoon ci primaire ak secondaire mën na wàññeeku bu baax a baax beneen bi ci topp man personnellement c'est mon sentiment mooy ñàkk rigueur bi am ci évaluation universitaire bokk na ci li gën a tax université bi ma teel faa jógee parce que étudiant bi dafay jàng commencement ba ci biir année scolaire bi amul benn évaluation bu am examen yi ni muy defee soo defee examen ba pare genre doo xam exactement bon yow fan nga daanoog fan nga daanuwul da ngay xaar résultat yi rek ñu affiché voilà je pense que manque de rigueur de l'évaluation boobu dafay tax xale bi ci boppam mënul suivral boppam donc son travail est-ce que muy def performance ou pas rax ci dolli évidemment xëy na bi nga nekkee xale nekk au secondaire amoon na ay parents yoo xam ne dañuy gëstu ba xam est-ce que yaa ngi def ay performance est-ce que yaa ngi wàcc ou pas mais à l'université kenn ku nekk sa boppam picc moom boppam bu boobaa évidemment xumbaare université beeg yenn façon yi ak ndakaaru geeg yooyu yëpp mën na la jàpp ba nga baisser la garde mën na effectivement influencer sa résultat scolaire. Merci beaucoup, c'est très important ay déclaration yoo xamante ne peut-être am na ñum réeroon tey à travers cette émission dinañ ko xam mais ci loolu tey ba tey mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan passé nañ première partie bi nga xamante ne ci
côté scolarité am ci maanaam nan la jàngee nan la defee maanaam bu dugg ci benn langue boo xamante ne ci la ñuy ñëw léegi mais ku bëgg a participer ci émission bi mun nga woote ci numéro bii di nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 pour nous rejoindre en direct ici sur la télévision Jama TV. mais tey dañuy dugg ci benn ndaw la boo xamante ne peut-être jànge na Mbengaan jànge na Gossas ñëw université quitté fa et consort tey war a dugg ci politique tey lan moo am ci beneen mouvement lan la Wallu am te beneen mouvement amu ko lan la ay personnalité Wallu am maanaam muy Wallu muy Tekki am te yeneen parti wala yeneen mouvement amuñ ko ba yow nga beddi peut-être parti yëpp ak mouvement yëpp yoo nga xamante ne tey ay nit ñu ngi fa ñu naw leen nga ñëw arrangé wu ci mouvement bi nga xamante ne moom mooy mouvement Wallu. alors bi ma nekkee université maa ngi logé woon wax naa la ko ci benn centre étudiant wu catholique yi mooy centre GEC bu nekk Fass soo yoree sa carte étudiant da ngay dem université wala nga dem école normale supérieure am nga fa accès gratuitement au restaurant donc ñu doon def di jaabante diggante Fass ak Point E pour dem def lekki. ok léegi bi ñu dem jël mbokku téléspectateur bi woote ñu xool lan mooy xam-xamam ci émission bi salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. mbokku téléspectateur bi ñu ngi lay nuyu bu baax yow la kan ak fooy woote. ñu ngi leen di ziar bu wér. ah le grand marabout. ñu ngi ziar bu baax a baax. wala def ci soxna yi. waaye ñoo ngi si kawam di dem di ñëw rek. allo oui. allo xam naa dafa daal di dem mais am na importance peut-être da di ko xam ne dafa bëggoon indi contribution mais mun nga continuer ci lancé bi nga newoon. donc très bien alors bi ñuy jógee bi ñuy def élection présidentielle 2007 premier jour campagne ñu jógee Fass di dem université pour añi ca la ñu gis non dañu dem ba ñëw ñu njëkk a romb kër Idrissa Seck muy candidat à l'élection présidentielle de 2007 bi ñu yegsee comme ñooñu dañoo fonk affaire sécurité yooyu seen agent de sécurité yi dàq ñu man ak sama benn camarade ca la ñu jógee foofu ñëw ba Fass zone B bi ñu yegsee ñu gisaat aussi beneen camp comme ay xale la ñu dañoo curieux ñu ne bàyyil ñu jéggi dem xool ba xam ñoom lan la ñuy def bi ñu yegsee ñoom ñu xejal ñu dugg ci rang bi ñu daal di lire Mamadou Lamine Diallo est haut fonctionnaire international de la Banque mondiale. dañu daal di jëlaat mbokku téléspectateur bi salaamualeykum. waaw ñu ngi lay dégg bu baax. kan la tur bi. Jambey. waaw. ah Ismaïla. Ismaïla ñu ngi lay ziare tey. ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. tey loo bëgg a contribuer ci émission bi. waaw dama bëggoon a participer émission bi en même temps moom ban télé bi muy taw man dama ko xool mais aw ma ko. ah si il est disponible sur YouTube ah. ah par YouTube. ak YouTube wala nga xoolaat tamit fi nga xamante ne mooy ci Facebook bi ça démarre là-bas tamit bu dee. yaa ngi dama bëggoon a ziar Babacar dëggoon na ko. dëgg la. sama liggéey politique la maa ngi koy ziar bu wér. yónnee naa ko ci lien par WhatsApp. ok borom baax la nekk Ousmane ñu ngi leen maa ngi ko bëri macha allah alhamdulilah. macha allah. connexion bi moo xawoon na pare fii quoi. non ça se voit. jërëjëf Cheikh bi ñu ngi lay delloo ziar bu baax. sama waa ji màggal naa la. waaw delloo ziar bu baax a baax. ñu ngi lay déglu bu wér macha allah ñu ngi bëggoon a suivre mais connexion bi moo xawoon na pare trop tellement. wax nga dëgg jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax ci dugg bi macha allah. yow borom baax nga nuyul ma waa Jambey yëpp. macha allah danañ ko dégg nga nuyul ma góor gi particulièrement ak soxna see xale yi. macha allah danañ ko dégg merci beaucoup. jërëjëf Diack. tabarkalla. merci beaucoup Ismaïla waaw mën nga continuer ci lancé boobu noonu. alors donc bi ñu jéggiwee dem ci staffu Mamadou Lamine Diallo fekk muy waaj a def premier jour campagne am ca lañ ñu xejal mais ñu gis affiche yi tout de suite affaire yi frappé ñu ki nekk étudiant bëgg a tekki nga liir ne kii nii sénégalais la haut fonctionnaire de la Banque mondiale bu def Banque mondiale bu nekk cadre BCEAO
bu nekkoon directeur cabinet Alpha Omar Konaré président de l'Union africaine nekk ingénieur des mines nekk docteur en économie jógee école polytechnique de Paris nga xam ne fa la ñu formé ñu gën a am xarala ci wàllu xam-xam yu bees yi wala ci xam-xamu mine ak xam-xamu économie ci àddina bi donc ku mel noonu day doon tout de suite royukaay pour yow ñu ne kii kat ni ñu gisee CV om doy nañu dugg pour découvrir ñu def ak ñoom journée bi première campagne mais biñ ko dëgloo bi ñu àndee ak moom dëglu ko muy wax ak sénégalais yi mu gën ñoo yéem ñu ne ay la yowén nag dañoo jaaroon kër ñoom Idrissa Seck pour gëstu rek xool simple curiosité waaye kii moom gëm nañu ne waaw kii moom gëm nañu yàlla moo ñu boole ak moom donc moom Lamine Diallo bu ak tekki kenn présenté wuñ ñu ko yàlla moom moo dogal jouru campagne électorale élection présidentielle bu 2007 ñu dajeek moom ci conditions yooyu circonstances yooyu. c'est des conditions ca la ñu duggee hasardeuses quoi. Voilà. mais dans ce cas. tey ndaw dañu gis ndaw bu jógee rek. tey jékki ne dama bëgg a doon politicien. ci ay peut-être sax au temps de primaire ou secondaire. ci ay bindam da ngay gis muy incarner loolu. bu demee ba université di ko incarner mais selon processus bi nga dégg nga wax est-ce que vous n'êtes pas devenu politicien accidentellement parce que tey gisuma nga ne dama mos a toog di rêver ne dama bëgg a bokk si ñi bâtir dëkk bi mais accidentellement daa am koo doon seeti dal ci keneen est-ce que loolu tamit amul impact ci que ne manquement d'ambition politique am na lu mu xaaw a des ci yow peut-être. bon wax naa la que ne bi ñu amee entrée en 6e ñu dem Gossas mission catholique bi moom moo ñu dalal tegal ñu ay charte bokk na ci charte yi am na ay mouvement yoo xam ne mouvement de jeunesse la ndaw catholique yi ñoom ñoo fa war a nekk waaye yow soo logé ci ñun faw nga dugg ca mooy CVAV mooy Escouté Guide ak jeunesse estudiantine catholique bii ma la wax muy GEC waaye bi ma nekkee ci GEC bi yàlla parfois dafay jaarale sa destin ci ay mbir yu waaw ci mbir ma gis ne GEC am na jëmukaay ci ñi bokk foofu li mu bëgg moom GEC mooy ñi bokk ci kuréel gi nañu fexe ba ñu am yar ak dal nañu fexe ba lépp loo xam ne ñaawteef la te mu nekk ci biir école bi ñoom ñu koy xeex waaye duñ ko xeexe ni yeneen xale yi niñ koy xeexe mooy nañ def grève nañ toj banc ak yooyu déedéet mais ñoom dañuy privilégier nañu toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo séq école bi dem gisi proviseur dem gisi censeur dem gisi parents d'élèves ainsi de suite maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee Gossas am na benn année boo xam ne proviseur bi ab catholique la woon nit ku am rigueur 8 heures day taxaw ci buntu bi yenn saa yi benn xale bu jigéen dugg colko gi bon da lay wax ne dellul ca kër fii doo fi dugg mais su ko defee benn yoon ñaari yoon dafay daal di indi giitangaas diggante administration école bi ak élèves yi ak parents d'élèves yi GEC daal di xool loolu ne ay léewen jot na ñun ñu jóg nan la ñuy fexe ba boole parents d'élèves bi ak élève bi ak professeurs yi ak administration ñu bokk waxtaan ba xam loolu jafe-jafe yu lan moo ko waral proviseur bi ci lan la sukkandiku pour dàq élèves yi su leen dàqee ñu raté seeni cours ainsi de suite ba ñu waxtaanee ca lañu gis ne ay léewén proviseur bi wax na dëgg et que nañu instituer tenue au niveau du lycée de Kharkane de Gossas fa lañ jaaree effectivement ca ëllëg sa wala ca déwén sa la ñu def le port obligatoire des tenues ci lycée boobu donc GEC boobu moo ma formé déjà au lycée ci may saytu li nga xam ne moom moo xew ci sama gox li nga xam ne moo xew ci sama école ainsi de suite donc falaa piqué virusu organiser waaw organiser penc mi fexe nekk leader waaw mais est-ce que mun nañ sukkandiku yow da nga màgg a doon ndaw doone parce que tey je sais pas GEC bi intégration bi Gossas la woon ou pas wala si fi ngeen nekkoon si côté lycée bi ou pas. voilà bi ma nekkee Gossas la di def déjà 6e déjà. muy xale. ñu dugal ko ci kuréel goo xam ne day lijjanti liy xew ci penc mi. yemuñu woon rek ci lycée. mais Gossas dañuy dem ci marché bi gis na marché bi day tilim. ñu dem foofu xool nan la ñuy def ba mën ko nettoyer voilà. mais dans ce cas tamit. est-ce que parce que souvent maanaam surtout nouvelle génération bi. ñoom la plupart si ñoom.
boo xoolee li leen di dugal ci politique ay circonstances aggravantes lay doon comme tey nga juddu tey vous êtes fils de Somb, vous êtes fils de Mbengane et consort Jaxaaw Fatick et consort ñooñu seen fierté nga mais tey souvent da ngay gis koo xamante ne li koy dugal ci politique injustice lay gis dëkk ci commune mal gestion boo xamante ne kilifa yi peut-être ñu ngi koy doxal loolu excité la maanaam da si yow benn idéologie boo xam ne da ngay mujj doon benn activiste wala benn politicien est-ce que loolu tamit autant mos na la dal nga ne ni ñuy doxalee dëkk bi sama dëkk comme commune de Patar yaa doxul damay ñëw dugg ci game politique bi et consort. ok gis nga li ñu dugal ci politique ay mbir yu bari ñooy dajaloo. wax naa la rôle bi JEC joué. jeunesse estudiantine catholique. ci xiir la ci ngay lijjanti li xew ci penc mi. ñaareel bi ci topp wax naa la ni étudiant bi jógee këram. lekki université bay retourné ci këram. dajeeg kilifa gu toll ni Mamadou Lamine Diallo. nga découvrir ko nga xam ni xam ko njëriñ kese la. ñetteel bi ci topp ñu gën a xuus nag ci xam yéenay Mamadou Lamine Diallo ci dëkk bi moom mu ñuy jàngal suñu premier contact mu lay jàngal ne moom li tax mu dugg ci politique mu ne yàlla suñu borom bi mu sàkkee doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf daf ko sas ne ko yow doomu aadama yow rek laa sas nga wattu suuf si mooy la protection de l'environnement yow doomu aadama yow laa sas yow rek nga war a wuti xam-xam yow doomu aadama yow laa sasit pour que sa xam-xam boobu soo ko amee nga jëfandikoo ko pour njëriñu doomu aadama pour dindinu bépp mbindeef ci kaw suuf gën a baax gën a ñoŋ donc mu ngi ñuy xamal ni kon yow mii doomu aadama di dund ci kaw suuf sas la ci yow nga dugal sa bopp ci penc mi ba dundinu bépp mbindeef romb na nit mais dundu mala yi dundu garab yi dundu gàncax gi loolu yëpp dafa aaju yow ci sa responsabilité yow doomu aadama pour nga wattu ko donc lii nag moo ma gën a nag ràngatik nag ma ne kon fa laa budda dinaa dugg ci politique beneen aussi loo xam ni daf lay gën a pousser surtout nga gën a engagé wu ci politique mooy da ngay juddoo Mbengane dëkk bi lëndëm lool kiris fa nga ko fekk lëndëmaay bi nga dégg say parents di nettali ne naka jekk nii la mës a mel nga jóge Mbengane ñëw Dakar gis ne Dakar lu leer la. xam naa dañuy dem jël mbokku téléspectateur boobu bëgg a contribuer ci émission bi. salaamaaleykum oui ça va alhamdulilah. allo. allo oui. yaa ngi ci biir émission nataalu bés bi Pierre Babacar Sarr di invité bi tey ana lan nga contribution nga bëggoon. man la Aliou Faye Mbengane. Aliou Faye Mbengane. Aliou Faye yaa ngi ci biir émission bi ça va bien. ça va bien. yow xam naa réseau maa ngi bu baax a baax affaire bi. am na solo. macha allah. baax a baax. macha allah. sama nijaay maa ngi lay ziar bu baax. ok. maa ngi nuyu waa Mbengane bu baax a baax nuyu mbokk yëpp di bëgg macha allah ci seen dugg yow tamit. dafa mel ni dem na de. daal dina quitté gars yi daa mel ni dañ yëngatu ah. daa mel ni yow moo bien sûr. ok mais incha allah ku bëgg a participer rek 78 116 82 38. fi nga nekkoon am na solo bu baax a baax. voilà donc nga jóge foofu ñëw Dakar gis ne Dakar naam am na jafe-jafe yu bari wante université yi fi lañ nekk. tali yu baax yi fi lañ ne. usines yi fi lañ ne. hôpitaux yu baax yi fi lañ ne. waaye àll ga nga xam ni. foofu mooy centre de production parce que da ngay faral di dégg gouvernement naan su nawet amulee croissance du am maanaam koom-koom du am. ok waaw kon su nawet amee. ba béykat yi bay fi baax. koom-koom dina am mais koom-koom boobu. waaw salaamualeykum. asalaamualeykum. salaamualeykum. xam naa réseau bee neexul ah. waaw ñu ngi lay déglu bu baax salaamualeykum. allo. waaw ñu ngi lay déglu bu baax. waaleykum salaam. yow la kan ak fooy woote. man la Mansour Faye Mbengane. Mansour Faye ñu ngi lay ziare bu baax a baax naka waa Mbengane ak waa Somb. ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. macha allah looy wax ci ndaanaan bi ñu invité tey à travers nataalu bés bi. oui. sëñ Mansour maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu wér a wér. am nañ mbégte bu baax a baax. ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mansour. dañ ñaanal jàmm.
amiin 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 yaa rabbi. la yàlla la yàlla defal li nga bëgg. amiin yaa amiin, rabbi amiin. amiin yaa rabbi. yàlla na yàlla defal njortu si sa carrière politique. amiin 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 amiin. vraiment ñuy rafetlu émission bi bu baax borom baax nga. macha allah macha allah. ci jaajëf. ay wëllëre ak ay mbokk yu baax lañ macha allah. waaw gars yi Voilà. nañ xam ne tamit du nekkuñ si élection ñu ngi gaaw a sot ah baa leen ba prochaine élection yi ngeen. waaw donc Ok. donc gis nga Cheikh Tidiane que ni liy defar réew mi ci mbay ak càmm ak napp mu ngi nekk ci dëkku àll ya waaye su loolu ñoŋee ba koom-koom am réew taax yi ñoom ñoo koy jëfandikoo diagnostic boobu Macky Sall def na ko ci yoonu yokkuteem assise nationale def nañu ko naka jekk képp kuy wut réew mi da nga koy bind xaatim ko ci këyit ne man kat gis naa ne ñaari Sénégal a am bu am bi lool ak bu ñàkk gi lool bu ñàkk gi lool nag ci dëkku àll yi lañ ne wante suñu demee bay jël alalu koom-koomu dëkk bi maanaam ñu lebi milliards wala ñuy jël budget bi ñu ngi koy gën a dugal encore ci dëkku kaw yi ci centre urbain yi ci ville yi gën a au lieu ñu corriger différence yi au lieu ñu corriger fossé yi dañuy gën a yaatal fossé yi donc diggante Dakar ak Tamba nee nañu Dakar moo gën a développé Tamba 25 fois président bi day constaté loolu waaye ci doxalinam jëfinam da ngay gis ne jéego yi muy teg dafay gën a yaatal loolu waaye corrigé wu ko. ok léegi dans ce cas. loolu yi tamit en tant que doomu ki nekk ci monde rural bi jóge ci kaw gi effectivement loolu daf lay naqari nga ne faw mu sóobu pour loolu ñu jooyanti ko waaw dañuy daal di jël li ngay wax am na solo bu baax a baax a baax mais dañuy jël ki nga xamante ne moo nekk ci ligne bi salaamualeykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziar yow la fooy wootee ak foo dëkk yow la kan. man la Waly Faye di la dëkk Mbengaan di la woowee fii Tëngéej. Waly ñu ngi lay ziar bu baax a baax yaa ngi si biir émission bi. maa ngi nuyu sama grand frère sama exemple. mon frère kontaan naa de. yéen Babacar Sarr. ñu ngi lay ziar bu baax a baax Faye. waaw ñu ngi nii sant yàlla bu baax. Faye Biram Benn kontaan nañu bisimilah. rafetlu ci émission bi. jërëjëf. di la wax ci kaw ci kanam ci lu baax. macha allah jërëjëf. xëy na yëf yi dafa nekk loo xam ne njëkkante la. waaye un jour viendra daal. incha allah jërëjëf. xam nañ sa yéene ci dëkk bi. jërëjëf. te man gis naa ne man moom mat nga ma exemple man ak samay morom. jërëjëf jërëjëf. yal na yàlla xeeb doole daal. merci beaucoup Amin, mon amin, frère amin. amin yaa rabbi ñu bokk ñun ñëpp. ok balaa may occuper ligne. non bëgg vraiment nañu, on est bëgg très nañu. content de votre Bëgg part. nañu. merci. ok merci beaucoup. merci Merci mon beaucoup, frère on est nuyul ma content. waa kër gi bu baax a baax. ok mu am solo muy ko xam ne da nga nekk ci rural bi gis yooyu noonu yëpp à C'est ça. travers cela quoi mais tey li ma la bëggoon poser comme question à travers bi nga jógee sa étude scolaire màgg xam li baax ak li baaxul dem ba ne dama mu war a topp politique ndax gis naa ne peut-être sama localité bi ma nekk di monde rural bi maanaam il doit avoir certains changements quoi dans ce cas est-ce que bi nga adopté nga ne da ngay ñëw adhéré wu ci tekki autrement di nekk ci la coalition mais naa boole ko sa gars yi yow sa gars yi xanaa tey je sais pas gars yi dañ bëgg a campagne salaamaaleykum macha allah. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziare noo tudd ak fooy woote ñu ngi ziar bu wér a wér sama waa ji. alhamdulilah ça va bien ñu ngi rafetlu émission bi bu baax de wax dëgg yàlla. macha allah ñoo la gën a kontaan Mbaye Sylla Banane. Mbay si la ñu ngi ziare bu baax kooku moom sama nit la sama xarit la. sama baay faalu bopp. dëgg la Babacar. maa ngi lay ziar bu baax Sylla. mbaa am nga jàmm. sant yàlla vraiment di kontaan rek. émission bi maa ngi koy seetaan ñuy de wax dëgg yàlla moom macha allah. seen dugg yi moom franchement neex na ma trop. waaw yàlla na di la seen ñaanal jàmm rek yàgg. li nga bëgg daal yaa ko xam yàlla na la si yàlla jotale. amin yaa rabbi amin. barke yonent bi. yéen dëgg yàlla am nañu kontaan lool. yéen a ngi may yokku fit de xam naa ne tey moom maak Cheikh Tidiane dina gën a mais du saf. campagne xam leen ne du campagne vraiment gis nañ ni ngeen xëree ci moom teel na waaw quoi xam teel nañ na loolu dañuy bañ mais nag kooku dafa nekk suñu nit quoi. Ok, mais ok.
wax dëgg yàlla moom man sama nit la wax dëgg yàlla sama waay la. wallaay loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg. wax dëgg yàlla moom. ça se voit mooy dëgg. yàlla na ko yàlla jàppale rek. amiin yaa rabbi ñu ngi ziar bu baax suñu yaay. ak soxna waaw seqale ñëpp mi ngi lay nuyu moom it. ñu ngi leen di ziar bu baax di leen di bëggee macha allah. ñu ngi am kontaan lool ci émission bi wax dëgg yàlla. jërëjëf. merci beaucoup Sylla. ok jërëjëf. mu am solo bu baax merci beaucoup. mais depuis Banal ñu ngi ziare waa Banal waa Patar et consort quoi. mais tey la question que je voudrais vous adresser. moom mooy que ne bi nga demee màgg ba ràññee. wax ne da nga bu war a adhéré wu ci parti wala ci mouvement politique wala ci coalition. tey choix bi nga def maanaam dem ci biir mouvement tekki. proprement dit pour nekk ci la coalition. Wallu n'est-ce pas tey est-ce que jàpp nga ne kilifa yi nga xam ne yow da nga gis ne seen doxalin rafet na ba nga tënku ci ñoom est-ce que am nañ une certaine considération ci sa leadership ci localité bi nga dëkk est-ce que ñu ngi siy war def ci li war moralement éthiquement d'une manière responsable ak financièrement ngir taxaw la tamit ndax parce que képp koy topp tamit day fekk mu am ci yow considération ci sa leadership fi nga dëkk. gis nga Mamadou Lamine Diallo xam naa ne ñun ñi ñoo yaafuus ba liggéey bi war pour que sénégalais yi gën koo xam mais kilifa gu mag la moom suy ànd ak yow day ànd ak yow ba mu jeex tàkk naam yàgg naa am yéene ci sama dëkk mais mosuma koo matale waaye bi yàlla dogalee ba ma ànd ak moom lépp lu ma ko wax rek ci lu ma bëgg ci lu jëm ci suñu askan déjà moom moo lay gëmloo moo lay nampatal moom moo lay xiir ci ne yow da nga war a gëm sa bopp gëm sa askan fonk leen kon bés boo ko waxee ne man kat damaa am ay programme ay mbir wala animation politique lu dem ci sa wàllu gox du ca hésiter il ne lésine pas sur les mots yenn saay oto boppam daf ñu koy jox def ci carburant boole ñoo chauffeur ñu dem ba Mbengaan def nañ ko du benn du ñaar def nañ ko dox na ci tànki boppam ba ñëw ci sama commune Patar du benn du ñaar du ñetti yoon am na dëkk yu bëri moo xam jàmbey bii Isma Diak doon wootee moo xam somb ba ziar sama sëriñ sëñ Mansour Diop donc yooyu yëpp def na ko loolu pour man waa somb waa Patar ñoom ñoo ko desel waaye moom la ko warloog man ak la ko warloog Patar def na ko. mais est-ce que. waa Patar fu manifestation am. ci zone bi ma yëg ko. d'ailleurs dama leen koy wax. ne soo leen may bind man sama jëmm ju xeebu gi ab agent municipal la aw ma dara. wante bind leen ci kayit bi ne. dañu bëgg ndimbal gu jóge ci Mamadou Lamine Diallo. ci gàmmook yooyu. effectivement heure bu ñu bindee. dafay daal di jàpp ci combat bi. ba raw suñu njort. loolu vraiment pour dire que ñi ma àndal moom. am nañu yëg-yëg ci ñun. suñu jëmi bopp. moo tax d'ailleurs ñu nangu. teg ñu ci boppu ndaw waa mouvement Tekki. Je suis le responsable national des jeunes. Man aussi maay coordonner la communication web. La communication digitale de Tekki. Donc maa ngi nekk membre secrétariat permanent. Parce que ni Tekki organisé woo. département yëpp am na ay représentants. ñu bokk ci bureau citoyen national. wante loolu mën na am at bi ñaari yoon la ñuy daje. mais administration parti bi. am na juróom-ñeenti nit ñoo xam ne ñoo ko ŋànk. juróom-ñeent yooyu chaque mardi dañuy daje. Mamadou Lamine Diallo fexe na ba man ma dugg foofu. en tant que responsable national des jeunes. kon ku am cër ci man la. te cër googu vraiment honneur la pour ñun. mais autre chose yow li nga xam ne la coalition Benno Bokk Yaakaar ni mu mel ci réew mi la coalition Benno Bokk Yaakaar influence bi mu am la coalition Benno Bokk Yaakaar mooy seen ndeyu mbili muy le président Macky Sall son excellence mooy buum di buumi est-ce que yow souvent doo toog ci ruqu maanaam mel ni ko rëccu nga wax ne maanaam pourquoi pas tamit faire pour comme vos semblables daal di dugg ci même je sais pas APR wala dugg ci la coalition Benno Bokk Yaakaar parce que tamit maximum de moyens yi ñuy laaj pour nga mën a diriger sa dëkk ak sa commune tamit daa mel ni gars yooyu ñoom ñoo ko yor. mën naa ne su ma ñàkkee élection locale yi Patar. c'est parce que dama àndul ak Macky Sall. mais loolu est-ce que jar na ko aussi. ñu jàpp ne. ñu bëri jàpp ne. soo àndul ak président de la République. donc ëllëg suñ la joxee mairie doo liggéey. loolu
ci réunion yi ñu doon def démontré naa ne que loolu du dëgg parce que man mairie ba may liggéey muy mairie Hann Bel-Air 2009 ba léegi mairie opposition lañ te bokk na ci mairie yi ëpp bilan bu baax ci waxuma la Dakar mais Sénégal gépp kon tekkiwul ne da ngay ànd ak Macky Sall parce que au nom de quoi nga ànd ak Macky Sall muy jël xaalisu réew mi di la ko jox yow donc bàyyi ñeneen ñi te moom mu nekk njiitu réew mi loolu ay idées yu fausse la te malheureusement ñun ci dëkku àll yi loolu lañ jàpp donc mentalité boobu moom moo tax effectivement dañuy ragal opposition soo xoolee élection présidentielle pouvoir la ñuy àndal élection locale li ëpp solo pouvoir la ñuy àndal élection législative it li ëpp solo moom la ñuy àndal wante ñun gëm sa bopp ak gëm sa askan war na la tax nga jéggi barrière yooyu ak gis-gis yooyu war nga am courage patriotique bu la permettre effectivement nga gëm yëf yi ngay def gën a jege sa askan gën leen a convaincre ci projet bi nga xam ne moom ngay indi gis nga moom Lamine Diallo ku ko ñam Macky Sall ak keneen dootu la saf ndax la mu wax ci réew mi la mu def ci réew mi kooku man gëm naa ne Macky Sall waxagu ko defagu ko donte mooy président de la République yaa ngi may jiitu si attaques yi mais man maa ngi la siy topp si quoi parce que incha allah boo joxoñee baala mu tuuma ki nga xamante ne mooy le président de la République ñun dinañ ñëw si loolu peut-être da nga ñu jiitu ci mbar mi rek mais dans ce cas li ñu bëgg a xam mooy tey parce que souvent tamit dama koy wax bépp politicien boo xamante ne dama lay dalal c'est bien beau nga am benn inspiration politique c'est bien beau tamit nga am benn dégagement booy def ci wàllu leadership mais tey boo gëstoo yow comme ni nga ko waxee bi nga nekkee jeune peut-être da nga doon wax ne nan laay def ba sortir sama population dans le calvaire boo demee ba am positionnement am atu souvent yéen a koy tuddee jaay sa ngor mooy jóge fii ñëw fii mais tey boo xoolee ne peut-être ñoo ëpp ay diplôme ñoo xam ne peut-être yaa leen ëpp mbooloo ñoo xam ne peut-être nit ñi yow lañ gën a saf que yaa leen gën a saf que ñoom mais il suffit ñu tënku ci le président wala ci kii da ngay dem ci ay jongante ñoom ñu ne la fuuf raw la loolu tamit ban explication nga si indi da ñuy wax ne ngor moo la fa te am déet parce que c'était des atouts pour nga mën a maintenir sa population te sa commune doxalin ni mu waree. Sénégal ni muy doxee li ëpp solo ci gis-gisu politique bi relation entre ñi def politique ak askan wi relation clientélisme la mooy defal ñu nàngam ñu fal la gis nga relation boobu tant que daggul n'importe quel truand su jegee président de la République mën na nekk député maire wala nàngam n'importe quel délinquant su amee milliard mën na nekk président de la République wala député parce que effectivement askan wi dootuñu xool lan nga leen di wax ci proposition politique mais la ñuy xool mooy nan nga leen defal donte sax côté boobu ñun jéem nañ ci béy suñu waar wax naa la patar lia pour nga dem dëkk yoo xam ni teguñ fa suñu tànk yóbbu fa teraanga lu raar la mais loolu warul nekk li organiser penc mi parce que soo gisee rek ñoom ñuy gën a jox bopp ñu ànd ak borom réew mi c'est parce que rek dañ jàpp ne loo xam ne intérêt kooku lu mu leen war a indil alors que li ñu war a xool mooy ki ñuy fal maire dañuy dajale alalu askan wi daal di ko jox boole ko ak ay nawleem yu tudd ay conseils municipaux ne leen yéen kat alal ji mu toll ci 200 millions wala 1 milliard dañ leen ko jox pour que yéen sas bi ñu leen jox ci wàllu njàng ak njàngale ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu toppatoo dëkk bi environnement dëkk bi ci wàllu nàngam ngeen mën koo doxal kon kooku war na am gis-gis war na am mandute gu toll ni mu xam ni alal jooju mu jëfandikoo ko ba waa dëkk bi gis seen bopp loolu mooy mission am loolu mooy farataam au lieu nag nit ñi gis waa ji fan nan la war a jëfandikoo alal jooju ñoom la ñuy xool rek mooy moment bi muy wut nekk candidat lan la fi indi est-ce que indi na fi moulin à mil est-ce que indi na fi nangam est-ce que indi na fi nangam façon politique yooyu bokk na ci li tardel Sénégal parce que li muy indi finalement mooy waa ji suy wut mais dagguma la façon politique boobu est-ce que politique boo si génnee social tamit ça se nommera politique loolu dañ koy tuddee social mais du social comment xam nga social mooy bi nga nekkee bi ngay wut wala boog bi nga nekkee maire nga mën a utiliser alalu askan wi
nga xam ne moom la ñu dajale nga utiliser ko de manière transparente pour que ku feebar ngeen am jumtuwaay yoo xam ne da ngeen koy teg ba ñëpp ànd ci ñëpp yem ci ngeen mën a utiliser alal jooju pour ñëpp mën a faju surtout ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ki nga xam ne dafa néew doole am soxla jàngal doomam te mu am jafe-jafe nan ngay utiliser alal jooju pour daal di ko dimbali loolu pour man loolu moo gën nekk social que bon jël xaalis ci biir poche dem di distribuer loolu du social loolu clientélisme la loolu jéem a jënd la conscience u askan wi malheureusement nag loolu moo ñu bloqué depuis jamonoy Senghor ba tey waaw ok am na si solo vous avez le plein droit mais dans ce cas si milieu rural bi nga xamante ne ay woy politique dañ fay dem peut-être théorie bi nga teg que ne loolu peut-être souvent sax dañ di wax ne corruption la et consort mais est-ce que mun gis nga ni maanaam si côté maanaam fi nga xamante ne mooy certains communes yi est-ce que mun nga fa réussir politique donte nag nit ñi dañ koy ñaawlu parce que boo ko deful tamit peut-être ab politicien jóge fële ci àll ba ñëw def ko te bu boobaa maanaam ça lui profitera parce que dans ce cas mun a wax maanaam social même sax si 9 domaines de compétence bi nga xamante ne mairie daf ko warloo li nga xamante ne moom mooy social daf si am doole bu baax a baax a baax mais est-ce que tey boo toogee nga wax ne ça peut-être c'est de la corruption wala nga ne loolu maanaam dañ koy jëndee nit ñi comme tey indi Moulin Amir est-ce que mën nga réussir politique si environnement boobu sans autant nga jëfee ñoom ni ñuy defee. Cheikh Tidiane li ñu war a laajte mooy monsieur le maire su leen joxee ngeen xewle mu indi enveloppe 100 000 yan pexe la nas ci alalu dëkk bi ba indi 100 000 loolu la ñu war a laajte. C'est extrêmement important. Mais est-ce que ci son fonds social propre. Fonds social propre. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire parce que. su dee salaire am. dara newu ci. ok mais salaire am pour mairie yu bëri romb 300 000 kon xanaa su joxee ñetti 100 000 rek war naa jeexal. kon su jéggiwee loolu bay dem di def par exemple 10 à 15 manifestations par semaine war nañu poser question xaalis fan lay jógee gis nga li ñuy wax nii c'est extrêmement important te Mamadou Lamine Diallo ci loolu la ñu nampatal soo gisee réew mi li tax mënul avancer li ëpp solo ci alalu réew mi dañ koy concentrer ci ay li ñuy wax dépense sociale mais en réalité dépense la yuy favoriser corruption bàyyi dépense d'investissement mooy loo xam ne dina mën a permettre ñu wut am ay yoon yu baax yu ñu permettre ñu am école yu baax yu ñu permettre ñu am ay structure de santé yu baax yu ñu permettre ëllëg ñu mën a am ay plateforme yoo xam ne dina favoriser la création des entreprises ay investissement yoo xam ne dinañu permettre ñu maîtriser ndox pour que bay ci dëkku àll yi gën a baax ay investissement yoo xam ne daf ñuy permettre ñu maîtriser la technologie agricole ba léegi soo demee Somb ak Mbengaan ñu ngi béyee ou Sine ou occidental ak yooyu fan bi ñu juddoo fa lañ ko fekk ba tey amul changement te amul dëkk bu dox ci àddina utiliser ay instruments rudimentaires yu mel noonu lan moo waral état jël option xaalis bu muy am koom-koom bu muy am lu muy lebi au lieu mu dugal ko ci jumtuwaay yu mel noonu nga xam ne moom mooy développer mbéy mi pour que sénégalais yi mën a am seen indépendance seen autonomie ci wàllu dund ainsi de suite ñoom ñu jël option rek di assister askan wi bourse familiale ak nangam assistance donc suñu génnul ci loolu évidemment mën nañu fal changer ay président tout le temps mais dañuy nekk ci même cercle vicieux di tourner en rond mais développement du ci am am na solo dàquma nag effectivement parce que société de solidarité la ñu nekk dàquma effectivement ñu am non une fois tamit est-ce que tamit yaa ngi bàyyi xel une fois yow nga nekk maire tamit ak propos yi nga tenir un jour viendra di nga bëgg a doxi ci social te est-ce que peut-être propos yi du la tënk nga ne comme maa waxoon avant may nekk maire déjà maa ngi koy def waaw mais suñuy waxtaan ci penc mi ci yan taxawaay la ñu war a am pour jëmal penc mi ci kanam dañoo war a génn ci maslaa guy bari gi waxtaan ci dëgg taxawaay boobu du moom moo ñu mën a yeggali fu sori France développé wul noonu yeneen dëkk yi àddina yi nga xam ne ca la ñuy roy ci développement jaaruñu foofu à un moment donné dañu génn ci loolu
mënuñu utiliser alalu réew mi di ko def rek ci social boo xam ne corruption ak clientélisme lañ ci gën a jublu bàyyi farata gi mooy jàngal askan wi ba ñu xam ndax le savoir faire bokk na ci conditions yu gën a am solo pour jëmale réew ci kanam. farata gi mooy ñu faj askan wi farata gi mooy ñu am autosuffisance en riz wala ci li ñuy dundee. aujourd'hui président de la république fan yee passé dem na ba Ukraine wuti blé. dañuy jël benn mbokku téléspectateur salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum mbokk mi. ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax yow la kan ak fooy woote. man la Moussa Ndiaye di woote fii Mbengaan. macha allah Moussa ñu ngi lay déglu bu baax a baax yaa ngi si biir émission bi. maa ngi leen di ziar bu baax a baax. ñu ngi lay bëggee bu baax. vraiment di kontaan ci suñu waajooju nga invité muy Babacar Sarr. sëñ Moussa ñu ngi lay ziar. ça va Babacar na ngeen def. ñu ngi sant bu baax a baax di nuyu chef du village ak soxna si bu baax. dina ko dégg incha allah di am mbégte vraiment ci ni ngeen dugg see bisimilah sëñ Moussa. vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax. jërëjëf émission bi. jërëjëf vraiment di ko nawlu. vraiment di leen ñaanal bu baax a baax a baax. yàlla bay leen fi ngeen gudd fan. vraiment fii commune de Patar vraiment ñu ngi lay nawlu. vraiment di la jox cër. ngir sa xam-xam ak sa baax ak sa yewen. vraiment loolu lañ xam ci yow. vraiment di kontaan bu baax a baax ci émission bi. waaw Mbengaan yëpp aussi ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. jërëjëf ñoo leen gën a kontaan jërëjëf. waaw vraiment di leen ñaanal rek. yàlla may leen wér. am na solo. ak talal gudd fan. amiin yaa rabbi amiin jërëjëf sëñ Moussa. mbokk bi ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax. merci beaucoup ñoo la gën a bëggee. jërëjëf waaw di la bëggee bu baax a baax. vraiment kontaan nañ. ok merci beaucoup. jërëjëf sëñ Moussa merci jërëjëf mon frère. voilà gis ngeen ko c'est les militants. waaw ñun suñuy naataango la yu am pas-pas. ci ñoom tamit ci penc mi. lépp lu ñuy def dañu koy ànd ak ñoom. waaw moo tax seen teewaay. mbégte la bu baax a baax. voilà ok am na solo. mais tey dañuy dugg ci beneen cadre. boo xamante ne. mënuñ la invité ba pare te waxuñ si. parce que avant ñuy seeti élément bi peut-être waxtu bi léegi mu xoj na. mais tey dañuy dugg si dans un cadre sérieux boo xamante ne maanaam jëm ci local yi nga xamante ne génn nañ ko. tey première li ñuy bëgg nga leeral. tey parce que ñun. terrain bi ñëw à l'heure ñun intéressé wuñu terrain yi tardé rek peut-être ñun si loolu la ñuy dox si loolu la ñuy wax. dans ce cas tey sa première maanaam information bu ma am ci yow mooy que ne si législative yi am na ñoo xamante ne peut-être dañ incarné woon pour demal seen bopp mais il suffit ñu dégg ne yow da nga dem ci mouvement Wallu ñu génne carrément ñëw soutenir la. loolu dëgg la am tu dëgg tey mun naa nommer le cas de Cheikh Fallou si je ne me trompe pas. non c'est le contraire. C'est le contraire. repréciser la question bi. est-ce que am na ñoo xamante ne. dañ jëloon seen yoonu bopp ci local yi. dégg ne maanaam yow da nga ñëw ci la coalition maanaam Wallu pour jiite liste. maanaam dem ci élection municipale yi. ñu bàyyi lu ñu jàppoon yëpp ñëw tànku sa ginnaaw. non c'est le contraire alors. loolu ban explication nga indi. gis nga coalition de partis politiques Sénégal. suñu direction yi ci kaw ñoom ñoo koy waxtaane donc mouvement Tekki dafa bokk ci kuréel bu tudd CRD bokk fa ak ñoom Abdoul Mbaye ak waa LD Debout ak waa Thierno Alassane Sall ainsi de suite ñoom ñu formé benn kuréel gu tudd CRD bi élection locale jubloo CRD dem waxtaani ak waa Parti démocratique sénégalais mais laataa ñuy waxtaan ak ñoom li ñu bëggoon mooy waxtaan ba juboo ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Ousmane Sonko nga xam ne ñoom ñoo doon taxawal ca jamono jooja Yewwi Askan Wi malheureusement schéma bi Yewwi Askan Wi tegoon soo raalewul woon dugal ci waa CRD comme aussi nit ki mënoo ko topp ne fa laa budda di nga bokk ci yëfam ñun tamit ñu bàyyi leen fa biñ leen bàyyee donc waxtaan ak bokk gis-gis ak PDS ñu daal di créer rapidement benn kuréel gu tudd Wàllu Sénégal Wàllu Sénégal boobu nag buñ ko créer kenn ku nekk da ngay jot ordre ci sa base
ne demal ca commune ba nga nekk nga fexe ba taxawal loolu ca la ñu jot ñun tamit ndigal ni ca Patar Lia nañu fexe ba installé wàllu man xam naa waa PDS parce que yàgg naa liggéey ak ñoom ma dem contacter waa PDS yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Patar waxtaan ak ñoom mais aussi comme xam nañ ne wàllu AJPADS bu Diop Decroix ca la bokk évidemment ñu ma laajte contact ba jot numéro Cheikh Fallou ñu waxtaan ak ñoom ñu bokk réunion ne kon kat nañu fexe ñun tamit taxawal wàllu bu Patar Lia alors léegi ci waxtaan wi il fallait ñu tànn comme élection locale dafa am réforme bu bees bu ci duggoon ci 2021 wax ni léegi maire bi dañ koy fal directement suffrage universel donc nekkatul ay falandoo ay conseils municipaux après ñoom ñu toogaat seen biir fal maire mais maire bi dès le départ ki diriger liste majoritaire moom mooy nekk maire kon voilà kon léegi waxtaan wi gën naa yomb Cheikh Fallou bu AJPADS ne moom candidat la bëgg a nekk ci biir wàllu man mii bokk tekki man tamit ma ni candidat laa bëgg a nekk wàllu waa PDS ni ñoom mënoon nañu am naam candidat wante dañuy retirer seen candidature bàyyi ñu ñun ñu waxtaan ba juboo ñu def waxtaan comme niñ koy defee ci cadre formation politique waxtaan vraiment lépp rafet mais d'accord ñu juboowuñu jéem nañu sax def consultation genre vote mais charte wàllu permettrewul woon loolu waa wàllu li ñu waxoon rek mooy soo leen juboowul na ngeen yéegal yëf yi ci kaw su ko defee ñoom dañuy def seen propre choix quoi. ñoom ñu def seen propre choix bañ ko yéegalee def suñu procès verbal man ak Cheikh Fall ñu signé ko ñu yéegal ko ci équipe chargée des infrastructures bu wàllu ca la équipe boobu tànn ne man naa nekk seen candidat ci biir commune Patar. ñoom ci yan domaine de compétence lañ basé wu pour ne ak Patar nu mu doyee ñu choisir la si. bon gëm naa ni quand même wàllu PDS dañ ci bokk te PDS parti bu mag la PDS am nañu possibilité am renseignement ci lan moo xew Gossas waaw loolu c'est clair parce que am na moment yoo xam ne woo nañu ay autorités yu bari yu nekk ci biir commune bi ba xam ci biir département bi ba xam kenn ku nekk lan mooy poids électoral am ci loolu lañ sukkandiku ndax ci dolli procès verbal bi ñu signé am nañu assemblée générale boo xam dañ ko organiser woon ña fa ñëwoon représenté tekki ñoo ëppoon fuuf la fa ñëwoon représenté AJ donc AJ à la limite bi ñuy ñëw ci waxtaan si mosuñu indi quand même kuréel goo xam ni taxaw nañu pour mën a défendre ay cause waaw mën a défendre candidature Cheikh Mbacké contrairement effectivement à tekki bi nga xam ne suñu responsable ci biir village yëpp dañ leen a mobiliser woon ñu ñëw ci assister ci assemblée générale bi beneen bi ci topp PDS bi nga xam ne mooy parti bi gën a représentatif waroon jouer rôle d'arbitre li ëppoon solo ci waa PDS li ñu bëggoon mooy ñu nekk candidat man en tant que Pierre Babacar nekk waa mouvement tekki parce que justement man lañ gënoon gis ci terrain politique bi que Cheikh Mbacké donte Cheikh Mbacké am na son mérite sama mag bu ju baax la macha allah nit ku am yitte la te après la découvrir dimension particulière de l'homme waaw ma koy ziar bu baax a baax donc bi ñu defee arbitrage boobu ba waa wàllu ne ñun Pierre Babacar moom mooy suñu candidat bon moom dafa préféré au lieu mu rangé wu sama ginnaaw dafa préféré bàyyi wàllu daal di wuti beneen candidat mooy Mad je pense Mad Diouf Abdou Diouf ñu ko gën a xamee Mad dëkk Somb waaw ñoom ñu def seeni liste bopp daal di taxawal seen candidature défendre seeni intérêt def seeni campagne comme ñun. mais bu après bi mu paree au retour amoo si benn pensée arrière que ne kii et consort genre yooyu. non politique noonu la politique noonu la politique moom ay waxtaan la. suñu mënee juboo xayrun suñu mënulee juboo ay désaccord voilà suñu mënulee juboo it kenn ku ne dem defi rek sa coggalu guy waaw loolu moo am benn problème loolu soo mënul dépasser loolu ci politique doo ci yàgg mais est-ce que tamit yow doxoon nga ay jéego parce que tey peut-être sa cadre nga jël 4e ci commune bi dans ce cas est-ce que newul ne daa am ñu rocceeku peut-être détruire sa électorat dans ce cas précis parce que ñoom tamit lu mu néew am na lu ñu war a mën a indi ci électorat ci langue politique bi est-ce que yow defoon nga ay jéego ne diw mi de comme bu njëkk fii la bëggoon demee man fii laa demee nga jéem a indi benn consensus d'entente quoi ngeen waxtaan et consort. bon c'est vrai que liste
liste bi Abdou Diouf bu somb créé am na jeexital effectivement ci suñu électorat mais du loolu moo expliquer fondamentalement le fait que ñun gagné wuñu le fait que gagné wuñu facteur yu bëri la nee naa la facteur bi ci njëkk mooy opposition nga nekk jàpp nañ ne soo gagné président Macky Sall du la bàyyi nga liggéey ñaari facteur bi ñu bëri dañu wax ne kii xale la donc mën nañu ko bàyyi mu participer wante na bàyyi ba jëmi jamono mu gën a ñor politiquement ñetteeli facteur bi doo am moyen financier parce que am na moment yoo xam ne en pleine campagne électorale dañu obligé suspendre activités yi dem wuti moyen c'est-à-dire que jour bu ñu waree def ay caravane ci dëkk yi donc amuñu moyen def caravane yooyu beneen bi aussi mooy temps bi jotul woon pour ñu maîtriser effectivement def le maillage communal am na dëkk yoo xam ne ba tey tegguñu fa suñu tànk ci campagne électorale parce que ñun ñëpp dañu jàpp rek ni commune Patar 53 villages la ndekki 53 villages mooy chef-lieu bi nga xam ne am na chef de village mais en vérité soo demee wàcc sur le terrain ëpp na 80 ay dëkk donc loolu réalité politique boobu véritablement ñun préparé wuñu woon ci loolu évidemment ñàkkul am na yeneen condition am na yeneen yoo xam ni bon kooku xëy na def nañu lëlu nañ ñun suñu biir def nañu analyse froide am na yu ñu mën a wax ci biir am na yu ñu mënul wax ci biir ci voilà donc mais yow est-ce que mën nañ la jàppee benn cas exceptionnel parce que tey dañuy gis parce que kii di Wallu di Yewwi dans d'une manière générale dañuy gis ñiy incarner maanaam valeur yeew yi maanaam dem ci ay élections municipales législatives dans ce cas dañuy sortir maanaam ci grande porte mais sa cas tey nu mu demee nii est-ce que tamit commune bi nga nekk est-ce que maanaam ñi ngay incarner politique ak leadership est-ce que ñoom gëm nañ ay idéologie yeew yi tamit ay idéologie la coalition Wallu bon li nga war a comprendre mooy monde rural seeni mentalité politique wuute na ak les centres urbains. Comment te loolu histoire politique laa lay tegal. Ablaye Wade bi muy wàcc. du ma ne sax Ablaye Wade mais Abdou Diouf laa njëkk a commencé. jamono ñu gënee nekk xale. moment bi waa Dakar di fippu. pour génne fi Abdou Diouf moment boobu. liñ doon wax ci suñu dëkku àll yi. mooy waa gaa si po saaku ceeb. too fa ñaa Tanor Dieng. mën nga fee samp saaku ceeb. Tanor poussé tuuse nit ñi ceeb ba pare nga bëgg koo bañ ñu discrédité Ablaye Wade wane ne nitu ay la kii su yéegee Sénégal day tàkk donc fexe de sorte que dëkku àll bi moom ñoom dañuy sëgg rek ni buur moom fan laa budda dañu war a ànd ak moom kenn waru koo contre to soo xoolee dans toutes les dans le milieu rural toujours parti au pouvoir moom mooy gagné même élection législative bi ñu génn donte l'intercoalition Wallu ak Yewwi def nañu ay percées mais liy dëgg mooy soo demee ci dëkku àll yi ñoom dañuy voter massivement le parti au pouvoir loolu nag ñun ñi dëkk foofu te nekk ay homme politique te nekk opposition te nekk opposition il faut ñu koy intégrer waa Dakar bu ñu defee effort 10 ñun on est obligé de def effort 50 pour mën a am possibilité gagner. Mais dans ce cas souvent du yow kese la majeure partie des politiciens loolu la ñuy wax dañuy naan maanaam niveau de compréhension bi maanaam dañuy jàppee monde rural bi que ne maanaam ay d'une part bu ñu ma ko mënee baal ay incompris lañ maanaam souvent politique bi li muy samp pour leurrer leen ñoom duñu gis loolu dañuy ñëw rek dugg maanaam te xamuñu li ñu fay fekk mais est-ce que tamit yéen parce que campagne boo gisee ñu ne campagne le bon discours est-ce que il y avait maanaam tey le discours bi nga xamante ne moom moo waroon approprié wu le bon discours bi ngeen waroon tenir pour changer la mentalité de certains incompris est-ce que tamit à travers votre discours yéen a ngi doon incarner que ne ñii dañ leen di nax liñ leen di dig duñ ko def jot na ngeen yeew ba pare tegal leen programme. waaw discours boobu fan laa budda xam naa ne soo defoon micro trottoir avant ñuy def sa émission di nga gis ne. amoon nañu discours bu am solo wante nit ñi à la limite daañu woon sax xool discours di nga toog pendant 30 minutes nga décliner sa programme expliquer ko ci wàllu njàngale li laa bëgg a def ci wàllu santé nangam laa bëgg a def ainsi de suite soo paree ba réunion bi di waaj a tas li ñu lay wax mooy lan nga fi bàyyi njëgu café
loolu c'est la triste réalité man fa laa dëkk sama yaay mu ngi juddoo Mbengaan actuellement mu ngi Ndok Saare donc foofu mooy sama cosaan il faut pas ñu am le complexe su wane taar gi ci ne mooy ñoom jàpp nañu ne fan laa budde dañu war a ànd ak buur or lu ñu xamul mooy c'est le contraire buur tànk yaa ngi ànd ak moom mu am la ci poosam ba pare faaleetu la lijjanteetu la moo tax naka jekk nga gis ay dëkk yoo xam ne depuis lors ñu ngi lijjanti courant heure bu ne maire jaar na leen léegi courant bi ñëw préfet jaar na leen léegi courant bi ñëw mais courant du mës a ñëw à la limite duñu leen sax faale te li ngeen di bay ci suuf si loolu mooy dundal réew mi li ñuy sàmm ci àll bi loolu mooy dundal réew mi wante bés bu réew mi waree séddoo alal googu ak am googu dañ leen di fàtte on vous ignore royalement yéen ngeen continuer rek jàpp ni soo leen cofee tuuti yenn saa yi ñu indi école nga ne wu baax na suñu clôturer école bi nga ne jaaraama suñu indee bourse familiale nga ne wu macha allah fàtte ne centre urbain yi mooy Dakar ak Saint-Louis ak Kaolack dëkk yu mag yi ñu ngi am école comme yow ñu ngi am au-delà de poste santé am nañu centre régional hospitalier am nañu bourse familiale comme ni ngeen koy amee te ñoom teewul bés bu élection jotee dañuy xool lan la Macky Sall waxante woon ak ñoom maa ngi def fan yee benn waxtaan ci internet bi di rappeler ne en 2012 Macky Sall dafa ne woon moom li mu bëgg mooy mbay mi na fexe ba mu dox ci dëkku àll ya te mbay moomu soo ko bëggee doxal il faut nga maîtriser ndox mi bul rek dépendre ci mu taw yëf yi baax su tawul du baax war nañu maîtriser l'eau nañ la ñuy fexe ba ñuy bay seeni suuf soosu ñuy bay mu nekk ay titres fonciers yu ñu moom parce que c'est pas normal entreprise bi nekk Dakar fa mu samp mu nekk titre foncier boo xam ne moo ko moom mën na dem banque ba tayle ko ñu jox ko xaalis bu bëri mu liggéey ci ba gën a développer activité mais kiy bay moom amul possibilité boobu Macky Sall ne moom dina fexe ba loolu mu joyanti ko dina fexe ba loolu yëpp soo ko tegee ci liste lam ci waxoon respecté wu ci dara ba pare yow nga continuer di jàpp ni mën nga toog di yaakaar ci Macky Sall moomu li gën kay mooy élection su jotee moom ak ñamu indi yëpp nga teg leen ne ci touche ba ne leen ay léewén président Macky Sall fukki at yii ñu ngi lay déglu la nga diggante woon ak ñun defoo ko kon nañu soppi ñeneen bés bu monde rural taxawee taxawaay boobu bu boobaa seeni jafe-jafe nguur gi dina ci gën a taxaw comme ni ko waa Dakar naa ne rappel nga doon def quoi parce que message boobu c'est dédié à quelqu'un peut-être mais dans ce cas pour ñu ñëw parce que am na ay nataal yu mu la war a woon nga wax ci sa expérience ak ay quelques vidéos mais dañ bëggoon tamit ñu dem ci question tic au tac maanaam damay wax nga répondre ma mais dañuy dem seet li nga xamante ne moom mooy maanaam ci baaxatalu régie bi ñu xool benn vidéo boo xamante ne journée culturelle la woon mu daal di amee patar pour ñu mën si sukkandiku pour daal di lay poser certaines questions mën nañ dem daal di xool élément boobu laata ñu dellu si suñu plateau. kaga waralu o xooy ok am na solo bu baax a baax bu ñu basé aussi élément boobu dañuy ñëw ci question tic au tac yi tey da nga may répondre waaw wala déet tey culture parce que lii je sais pas propagande la am déet est-ce que culture maanaam commune Patar Lia mu ngi dox wala doxul. bon d'abord Sénégal xamuñu lan mooy taxawaayu culture dañuy jaawale art ak culture bokkul yenn saa ñu bëgg a organiser journée culturelle lépp nekk ay fecc ak way mais or art mais maa ngi ñëw
waaw daa mel ni da ngay rasu question bi. non maanaam dox na wala doxul. waaw c'est que su ma daaneeloon di nga gis ne doxul. mais aussi on préfère dox na nga argumenté wala doxul nga argumenté. waaw doxul. ok parce que dañuy jaawale art ak culture. culture c'est la langue et le vécu. ñun li ñu jàpp ñun tekki li ñu jàngal. mooy suñu langue yi. ak suñu dundin. art nag dafa war a nekk jumtuwaay boo xam ne day tax. mu ñuy fàttali ñun suñu vécu. les xooy ci suñu vécu la bokk. les lël. ci suñu culture la bokk. takk soxna. ak toute la tradition qui s'y est. ci suñu culture la bokk. ku génn àddina niñ koy jébbale boroomam. diine loolu yëpp ci suñu culture la bokk. nan la ñuy def ba fësal loolu. ba non seulement ñun duñ ko fàtte. waaye ñu nekk ci biti mën a xam loolu. loolu moo war a nekk dëgg-dëgg liggéeyu culture. ok am na solo. mën nañu jaar ci art. mën nañu jaar aussi ci yeneen. pour mën a fësal loolu. ok loolu défaut bi kan la maanaam actuel maire bi wala gis nga si wala xalaat nga ne mën na indi des résolutions sur ça ou pas. Macky Sall bi mu àndal sax amul gis-gis boobu man li ma lay wax nii. lu ñu xalaat ci tekki la mais selon sa perception personnelle que Macky Sall amu ko mais au-delà de ces projets boo si maanaam sukkandikoo mënoo wax ne Macky Sall amul gis-gis si taxawal culture wala art comme ni nga ko waxee. gis-gis boobu laa la wax ci culture. rarement ngay dégg ñu koy waxtaane ci réew mi ku nangu ne. ci réew mi notre culture c'est le vécu. et nos langues. Déjà pour ñu nangu loolu c'est très difficile. ñoom jàpp nañu suñu dooree concert. def nañu journée culturelle alors que c'est pas ça. est-ce que ci concert bi. wane nañu ñun dëgg suñu culture. mais aussi pour ñu nangul la ne. waaw maanaam culture maanaam patarliya doxul. pour ñu nangul la ne Macky Sall amul ay jéego yu muy def ci culture. loolu peut-être ça sera argumenté. parce que tamit yow mi ko dañu ne ku dindi dara teg dara. te yow sa doxalinu culture dans la commune de Patar. tey une fois yow nga ñëwoon maanaam si postum di nga xamante ne mooy mairie bi. lan mooy doon ci benn xalaat sa cible pour defar li nga xamante ne mooy culture. li ci ëpp solo mooy nañu fexe ba ñun suñu langue yi. ñu gën a koo miin gën koo maîtriser gën ko jàngal. waa Patar mais est-ce que yow gëstu nga maanaam jéego mairie di def pour mën a wax ne moom. parce que tamit yàggul yéeg est-ce que yaa ngi xool parce que même boo gisul pratiquement. parce que dañuy wax ne. mais maire kenn mën na ko góor natt fi mu nekk nii. non si am na ay maire yoo xam ne li ñu peut-être. non année scolaire bii. nii di si rek teg nañ seen i programme kaay ma expliqué la maire yi ñu installé. ñu bees. janvier lañ leen fal. ñu ngi jël seeni service fin janvier. ñoom ñëpp ba ñu yegsee xamuñu ñaata lañ fekk ci kees bi dañoo xaar ba waa perception trésor yi yónnee leen seen i ay kuréel ay bataaxal ne leen nangam ngeen am fi ci xaalis ñu joyantiwaat seen budget donc commencé di ko exécuter la plupart d'entre ñoom jotuñu seen i fonds de dotation bu war a jóge ci état dem ci seen i budget kon kooku mënagul teggi jéego bu tax nga mën koo natt. mais selon dimension peut-être selon dimension ak selon maanaam importance bi mu am ci politique ak bagage intellectuel war nga mën a xam ne maire bi nga xamante ne peut-être moo ma gagné woon ñëw première man ma nekk quatrième war na am bagage intellectuel pour taxawu culture foofu lañ maanaam foofu loolu question boobu lañ la laaj. est-ce que xam nga monsieur le maire bi fa nekk. monsieur le maire. non waaw yow laa bëgg nga xamal ma ko. c'est important man bi ñuy dem campagne dama doon wër ci dëkk yi ne leen. waa ji jàngul bi ma gëstoo sax foofu laa bëggoon nga ñëw non peut-être waaw non sa réponse moom may permettre ma poser ko waaw bi ma gëstoo sax laa gis ne jàngul alquran xam nga njàng fii man awma complexe njàng tubaab nit ki mën nga bañ a jàng tubaab mais nga jàng alquran nga jàng arabe ba mën cee bind mais moom nii l'autre defu ci benn waaw léegi am na solo xamoon naa ne peut-être di nga ko jéem a peut-être vexé waaw mais dañ la koy nangul parce que kon yow soo nee bagage intellectuel waaw déglu rek mais léegi dam lay laaj yow nan nga mën a comprendre dëkk boo xamante ne maanaam nit ñi dañuy fal ku jarul a fal yow ngay xëccoo dëkk boobu aussi parce que tey boo nee jàngul gëstu nga ne jàngul alxuraan tey si loolu noonu est-ce que duñu sukkandiku ne tey c'était le bon moment pour ma ne comme nit ñi moom dañuy fal aveuglément des personnes yoo xamante ne ce n'était pas nécessaire man peut-être gedd naa wala baax na. Cheikh Tidiane wax naa li ne Mamadou Lamine Diallo ñu njëkk a jàngal ci politique mooy yow doomu aadama bi nga wàccee ci kaw suuf ñetti sas yi lañ la sas ñetti sas yooyu dafay doon diine ci yow
bés boo dara taxee nga bàyyi ko lan la yàlla santoon ci sa taxawaay ci penc mi wàcc nga ko ok kon ñun mënuñu décourager ok ñu ngi ñëw waaw parce que pareegul xam naa santi xeer yi téye nga ko ba tey mais ñun tamit on fera le maximum pour tamit indi des thèses yoo xamante ne de clarification lay doon nañu xool beneen élément bi nga xamante ne mooy le maire sortant mooy Samba Diouf ñu xool moom lan moo doon xalaatam si moom dañuy xool Samba Diouf le maire sortant bi nga xamante j'espère moo nekkoon deuxième waaw moo nekkoon deuxième Samba Diouf Samba Diouf tey mi nga xam ne moo nekk nii suñu ginnaaw tey ban idéologie nga jànge ci moom yor tey maanaam ni mu teewoon commune bi tey da doon loo xamante ne tey boo ko déggee nga ne gàcci ngaalaama wala da ngay wax ne il pouvait mieux faire ou pas. Évidemment d'accord ñu woon ci moom. d'accord ñu ak moom. moo taxoon ñu nekkoon ñaan population bi d'accord ci man wala yow. non man tekki. bi ma bokkoon. ñu ànd def wàllu. suñu àndoon ak moom évidemment dañuy dem bokk ci parti am wala dugg ci coalition am. mais suñu bëree suñu daara c'est parce que ànduñu ak doxalinam. waaw mais après problème bi juddu parce que tey mënuma comprendre le maire actuel. tey su ma doon noté yow ay note si li nga wax si moom. bu doon devoir passable nga koy may. doonte wax non dama ne mënuñ ko noté dama ne non maire Djibi Thiam fi ma nekk nii man li ma xam ci mairie kenn mënu koo noté ci benn domaine. waaw dëgg la maa ngi ñëw man loolu sa idéologie bopp la te dañ la koy nangul mais selon moom dama jàpp ne bu doon devoir passable nga koy may du jàll tey kii tic au tac bi nga ne sax sama nijaay la pour man ay bonbon nga koy ñëw seexal mais da nga wax ni ànduñoo moom nit ñi ànduñoo moom loolu tamit est-ce que bu yàggee du am lu muy jur. bon bi ñu ànduleeg moom dañoo wax lu tax ànduñu ak moom. comment. bi ci njëkk nee nañu wax nañu askan wi. ci campagne bi ne. amul woon administration. bu dëgër. bu mën a taxawaay bi ko waroon. mu taxawee ko. beneen bi ci topp. am nañu ay grief ci gestion boo xam ne dañ ko doon wax askan wi. mais xam nga vraiment moom ku passé la. c'est vraiment une histoire ancienne. askan wi. ànd ak ñun ci bañ a ànd ak moom. moo tax ñu folli ko. donc mënatuñ fi ñëwaat di retourner waat ci lan la def ak lan la defut. déjà le fait que bi mu yor commune bi pendant 10 ans. le taux d'électrification bougé wul trop. moom en tant que maire. ay ressources boppam. yenn saa gestion à la date du 31 décembre ñu gisoon mu def ay report. maanaam mu def ci keesam yoo xam ni waroon na mën a. dimbali ko mu def extension réseau électricité defu ko loolu ay jafe-jafe la woon mais loolu c'est une histoire ancienne li ëpp solo mooy ñu def focus ci ki fi ne waaw ñu ngi ñëw ci kooku lay ñëw mais tey boo doon statistiquement parlant boo doon def benn pourcentage moom ki nga xam ne mooy le maire sortant ban niveau nga koy jox 20% 30 40 non xam nga non da nga koy joxe parce que idéologie kii maanaam concept émission bi ko laaj. xam nga moom borom xel du fonctionner noonu. mais bon yow maanaam da ngay estimer rek selon quoi da ngay estimer. en tout cas amul 50% looloo tax mu wàcc. léegi yow mi jëloon 4e moom mu jël 2e kon ban note ngay mooy sa bopp si commune bi si considération. non ci wàllu politique xam nga man. kon su dee performance politique. man avant Ndaare laa jël kooku c'est clair. loolu assuré nga ko. non ça c'est clair ça c'est clair. loolu laa bëggoon dégg ok léegi nag 5% aussi. léegi nag moom différence am ak man. mooy man kenn joxuma alalu askan wi. ok donc man sama jumtuwaayu bopp. ak sama xelu bopp mais alalu askan wi tamit fi ñu koy wutee pourquoi yow nga wuti jee ko fa. parce que alalu askan bi ay jéego lay doon politique la du ñoom la ñuy sàcc am déet dañuy tënku ci politique parce que ay loi yoo xam ne ay convention moo leen di permettre mais duñ dem ñu ne jàpp nañ leen ci alalu askan bi. Cheikh Tidiane j'ai pas très compris la question par rapport à évaluation pourcentage bi su dee moom da nga may laaj ndax bilan ñaata la ci am moo tax ma ne la c'est-à-dire yow personnellement parlant en tant que waxatuma sax politicien bi nga doon ci liggéeyam ni nga ko gisee boo ko doon jox benn pourcentage loolu laa laaj moo tax man la mënul am sax 50% c'est clair moo tax ñun ñu taxawoon ne kii daf fi war a jógee daf fa yàgg immobiliser mairie bi amul benn initiative bu permettre ñu avancer loolu tax ñun ñu ànd xeex ko donc moom mënuma ko jox 50% c'est clair moo tax d'ailleurs mu wàcc léegi nag mënoo jóge ci loolu yow nga may laaj man ban pourcentage lañ may jox parce que man waaw selon yow parce que man doxaluma maanaam non doxaloo selon boo xoolee statistiquement parlant si li nga xamante ne mooy élection yi parce que moom très bien moom moo la devancé maanaam élection yi dama ne moom bu amee 50% yow maanaam lan ban pourcentage ngay jox man kay avant Ndaare laa et ça je l'assume mais est-ce que doo xam est-ce que nekkul ne loo xam ne boo ko waxul sax nit ñi wax ko moo tax nga jiitu leen comme jiitu leen ci mbaru non xam nga ñun
nee naa la man tekki laa bokk Mamadou Lamine Diallo il faut nga gëstu mooy kan. ok kilifa la gu bëgg dëgg. nee na nag dëgg yàllaa ko moom. ok wante ñun doomu aadama yi dañuy war a dem vers dëgg. ok kon politique ñun duñu tax. ñuy dëpp xel. ok ak di dóor maatu. waaw ñu ngi ñëw dañuy jël dernier élément bi. mais dans ce cas wax ma yow. Samba Diouf mi Samba maanaam tey lan nga naw ci moom nee ma lii laa nawoon ci moom rek durant son mandat et consort pour ñu dem jël benn élément pour tëj. bon gis naa ni nit ku amoon kilifteef la. maanaam moom politique du ko tax. muy fen. ok ok waaw loolu dafa am solo maanaam jikkoy séeréer bi ñu doon wax. yi ñuy wax noonu ci séeréer ñu dëggu la. ñu ngor lañu waaw yooyu gis naa ko ci moom. macha allah te loolu respecté naa ko ci moom. loolu boobu bu ñuy neex te neex téléspectateurs yi dañuy jël dernier élément mooy actuel maire bi ki nga xamante ne moom mooy Djiby Thiam ñu xool yow sa xalaat ci moom lan lay daal di doon Djiby Thiam nañ ko xool ci écran yi. tey ki nga xamante ne mooy l'actuel monsieur le maire ki nga xam ne moo leen devancé yéen ñëpp jël raw gàddu gi surtout da ngeen di wax ne jàngul deful lii mais aussi tamit loolu problème la parce que ñi am bac ñeeg ñi ay maîtrisards ñi nekk dans tel maanaam direction et consort mais yàlla jël ki nga xamante ne peut-être jàngul njëkkuma ko déggee si yow sax ki ma njëkka ne diwa ko jël waxaaga jàngee loolu la ma wax quoi mais tey ban description c'est important ngay def heureusement yow sa bopp tontu nga question bi. nguur moom yàlla moo koy joxe. te ku ko xam rek noppalu. donc moom la yàlla fal. jaarale ko ci askan wi. su yàlla nammee ci moom it loolu dafay ubbi xolu askan wi dugal ko ca. beneen bi ci topp aussi mooy. nekkoon na koo xam ni ci ñun ñëpp. moo ñu gën a jege askan wi. lu xew am fu xew am ci biir commune bi. ñun mën nañu am ñu ñëw tey ëllëg duñ ñëw. moo xam man la moo xam maat la moo xam Yoro Diallo la mën na am ñu teew lundi mercredi duñ teew mais moom du lundi au dimanche lu xew day ñëw. ok mais kaawu maat boo demee tey ñu ne la somme dafa rafle. maanaam ñëw dóor benn score bi. loolu tamit souvent duñ ne est-ce que day baax souvent ñu ne diw fi mu dëkk moo fa gagné loolu est-ce que. bon pour kaawu maat c'était normal bi ci njëkk mooy. fa la dëkk. te loolu dafa am solo ci politique ñaareel bi ci topp investiture yi maat def su élection amaatoon suba sañu ko defaat mooy jël liste maat su gagné woon élection yi di nga am biir somb peut-être ay 15 personnes yoo xam ne ci biir conseil municipal bi la ñu nekk jóge somb loolu la muy jur mooy ëllëg sa conseil municipal dëkk yu bëri duñ fa am ndax majorité lay waaw soo ko waxoon moom mu tëggaat liste du jël ñi mu jël ñëpp somb dugal leen évidemment su mobiliser ñoo ñëpp ñu dëkk somb dem élection forcément dafa war a gagner te ñi mu dugal foofu ay nit ñu respectable lañu ñoom Adama Doki ñoomin président Abdou Diouf ñoom Cheikh Fallou donc ñoo ñëpp je pense que mënu leen dugal ci benn ñu ngi may signaler mais dans ce cas yow maanaam tey nee nañ ku gagner Touba gagné Dakar ku gagné Parcelles et consort gagné ku gagné Touba gagné Sénégal wala ku gagné Parcelles gagné Sénégal et consort yow tey dañ lay wax maanaam ban localité nga xam ne ku ko gagné maanaam ci commune u Patar gagné nga élection yi. c'est difficile am na ay centre de vote yu mag. yu mel ni Somb. yu mel ni Gossas village. yu mel ni Patar Lia. yooyu effectivement c'est important nga mën ko gagner mais soo gagné foofu it te defoo ay score par exemple Djiby Thiam mi gagnewul Somb gagnewul Patar aussi je ne suis pas sûr que non normalement Gossas village moo ko war a gagner li am solo ci politique mooy nga am fépp nga am fa lu bari waaw réalité yooyu bon parfois ça ne tient pas trop parce que soo gisee mu nekk réalité au niveau national parce que am na une disparition am une répartition inéquitable maanaam li dajale ci ay nit Dakar ak Touba yooyu du forcément réalité boobu moo am dëkk ba tu comprends donc dëkk ba moom soo bëggee gagner fexeel ba fu ne nga am fa le maximum. commune bi est-ce que am na marché commune u Patar oui am na marché Patar. mais am na benn promo bi consort daa mel ni non marché bi c'est en fait il faudrait vraiment malheureusement jàpp naa ne raté nañu un peu le coche nit ñi bi ñuy fal Djiby Thiam en vérité kañ doon xool mooy Adama Diallo bi nekkoon président conseil départemental moo tax moom am na responsabilité lii xew Patar mu intéressé ko mu taxaw jàpp ci pour que Patar mën a génn ci situation bi mu nekk wax naa la bokk na ci
communes yi am taux d'électrification yu gën a faible te mënoo defar développement ak fànn woo ko mën a jaare te électrification rurale defoo ko. ok am na solo dernière question laataa ma lay jox kàddu gi nga nuyoo tey au-delà des élections bi nga defee bilan xool comme nee nañ ku nekk am na ruqu mën a kanam quoi maanaam fi ngay waxee ne man maay kii lii laa defoon dootuma ko def tey sa cursus politique ci wàllu commune bi te ni nga doxalee peut-être waruloon demee nii la waroon demee bannière bii laa woon jël est-ce que yaa ngi toog ne lii de su ma yëgoon dootuma ko def ci gàttal am na looy rëccu ci élection ya nga bokkaan ci jëfalin wala ci waxin wala ci def loo warutoon def et consort. bon sama introspection maa ngi koy def tous les jours ak ñi ma àndal bokk na ci ni ma doon jëfandikoo ressources yi ñu ma doon jox te bëriwul lool ni ma ko doon jëfandikoo xëy na c'était pas la meilleure formule dinaa gën a utiliser ko ba mu gën a rationnel ba mu gën a amal njëriñ askan wi xëy na bu boobaa dina sama taxawaay dina gën a dëgër beneen bi ci topp mooy aussi sama organisation bopp bi may accompagner war nañ ko gën a xoolaat war nañu gën a am équipe yu gën a dëgër yu gën a dynamique teew fépp loolu moom évidemment waaw tey sa dernière kàddu lan ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñoo la doon seetaan à travers Jama TV. yal nañu yàlla yóbbu ci gàmmu ci jàmm ak salaam vraiment ñuy bëgg ci dajeek Cheikhou Tidiane macha allah xam naa ni leeru gàmmu gi soxla nañ ko ci jamono ji parce que dëkk bi jaxasoo na gis nañ ne kilifa yu bari léegi li ñuy wane ci penc bi mooy ku gën a mën a wax lu ñaaw ku gën a yaradiku ku gën a nekk booy route dimension boobu ñu bëgg a yóbbu askan wi baaxul moo tax Mamadou Lamine Diallo 2007 bi ma koy topp bañ ko waxee ne li gën a jàmp ci Sénégal dafa ne il faut le réarmement éthique et moral de la société sénégalaise gis nga penc mi faw jikko yu baax ñu wóoluwante suñu biir ñu mën ko defar su loolu amulee donc mënul nekk maa ngi gërëm nag pour terminer yow ak sëñ Mansour suñu frère suñu xarit Mansour Diouf nga xam ne moo ñu boole ak waa Jama TV di remercier à travers moom waa Mbokki Somb toute la commune de Patarlia di remercier particulièrement waa Mouvement Tekki wante aussi di remercier parce que malheureusement émission bi permettre ñu wax waxu national permettre ñu wax waxu Hann Bel-Air te man foofu laa nekk depuis 2009 mais du yem ci benn waaw depuis 2009 agent wu mairie Hann Bel-Air la war nañu wax ci collectivité territoriale am nañ ci voilà incha allah donc ma bëggoon profiter effectivement nuyu waa Hann Bel-Air def un coucou particulier samay soxna ak samay doom di leen di ziar bu baax asalaamaaleykum mais ça a été un plaisir vraiment am la ci plateau bien le plaisir est partagé Cheikhou Tidiane merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV ñu amoon mbégte bu baax a baax di dalal ki nga xamante ne vraiment au delà de mbokk bi mu doon tamit kilifa la ci réew mi parce que képp koo xamante ne da ngay dégg baatu rek muy monsieur le maire rek kooku nekkatoo di ndaw moom moo xam peut-être li mu bëgg yàlla moo xam li ko jig tamit mu def ko ci moom à travers cela ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci géej gi ñi nekk ci prison bi ñi nga xamante ne dañoo ëmb yàlla na leen yàlla imbil si jàmm ci barke yonent bi Tiwaawoon bi ñuy jiblu di gàmm bu sell bi nit ñi dem ak jàmm ñu wax jàmm mais aussi di nuyu le grand DG bi nga xamante ne moom moo ñu wan a leer téléspectateur ñoom Mbay ñoom Murit di leen di ziare bu baax a baax tey nag dama xaw a sonn ndax 2 émissions laa amoon mais di leen di baalu àq di leen di gërëm di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah si beneen numéro bu nataalu bés bi merci beaucoup chers téléspectateurs merci beaucoup